الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وكدارجة السلام عليكم ñu delsi ci seen émission Nourou Zaman tey ci altine ji di 6 novembre 2023 ci numéro 310 di ñaar fukki fan ak ñaar ci rabiu thani di rakki gàmmu 1445 ci gàddaay gi dañuy sof fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci mawdu bi di yawmal qiyaama mu di bés bu mujj ba di bés penci di bés bi nga xam ni lu mata waajal la di bés bi nga xam ni du jaas faw mu dikkal la yow mi di jaam yow aji dundu ji yow mi nga xam ni yaa ngi dundu bés la boo xam ni dana ñëw de te su ñëwee dëgmal ko boo ko dëgmalee doo wàññeeku faw nga dem ndax àpp ba jot na kenn ku nekk am nga àpp nag ku sa àpp jot di nga dem waxtu wasu jotee du yokk du wàññeeku iza jaa ajaluhum la yastaxiruna saa wala yastaqdimuun muy bés boo xam ni yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala moo ko dogal ci kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk ak na ngay deme nag kenn ku ne ak bés ba ngay dem kenn ku ne bu sa àpp jotee nga dem muy àpp boo xam ni kenn ku nekk moo di saw dig wa nag doo ko jéggi mooy su ñëwee du yokk du wàññeeku faw nga dem waaye nag ca nañuy génne àdduna muy bés bu mata waajal ñi nga xam ni danoo weddi bés bii muy bés penc weddi bés bii di bésub dekki ba weddi bés bii nga xam ne mooy bésu pang ba weddi bés bii nga xam ne mooy bésu pay ga lépp lu waay jëfoon bés boobee yàlla dana la ko fay muy jëf ju baax muy jëf ju bon koo ameeloon danga ko fay ku la ameeloon dana la fay bu fekkee baaloo ko mbaa baalu la jëf ju baax moo fa am ak bàkkaar xaalis amu fa alal amu fa kon na koo ameel fii fay ko ko boo ko amee bu fekkee fayoo ko ko nag su bés ba ñëwee sa jëf ju baax ngay faye de bu sa jëf ju baax matewul mbaa mu jeex ñu jël seeni bàkkaar di la ko xëpp su boobaa nag perte ñeel la perte dikkal la waaye nag lu jiitu bés boobu muy fi jaam bi di tollu ci xar-xarle di sukuraat dee ñëw na agsi na dëgmal nga dee dëgmal la mu wóor la ni yow nii dootoo séqeeti jéego ci kaw suuf allahu akbar mu wóor na yow mi dootoo jóg doxi soxla ndax xam nga ni jeexal nga ci kaw suuf foofee ku fa toll xam ni toll nga fa ndax melokaan wa ngay yore ak xaal ba ngay nekke yow rekk yaa ko jagoo bu dee koo xam ni yéefar la mbaa muy moykatu yàlla weddi bés bi nanguwul ne bés bi dana am ñooñeekat seen bés dana metti lool ndax malaayka yi nga xam ni malakal mawtu délégation malakal mawtu mooy malaaka mi nga xam ni mooy rocc ruuxi jaam ñi dafa am malaayka yoo xam ni yu ñàng lañuy doon bu dee yéefar la mooy kotu yàlla nafeq bi
ñooñee la malakal mawtu di yebal muy malaaka yu doy waar yoo xam ne yu raglu lañu seen kàddu ya boo ko déggee da lay tiital. ñii nag duñu gis malaayka yooyu seeni kàddu rek lañuy dégg, ñuy wax yu ñàng wan la sa kër ca safara ki nga xam ni yéefar la mbaa muy moykatu yàlla mbaa muy nafeq. fii nga tollu ci àdduna deewagoo, sukuraat dikkal la, ñuy waaj a rocc sa ruux ca ni ñu commencé wane mbugal yu tar ca safara, wan la nanu lay def ca safara. nga jàkkaarloog moom, sa moroom ya ngay fekki nañ leen di def, di dóor seen kanam ya ci ay mbol day weñ, di leen lakk ca safara, di wëlbati, di leen mbugal mu tar. yàlla di wax ne gis nga ko de, lii de yéen a ko jiitaloon ci àdduna, yéen a ko jëfoon. man yàlla duma tooñ kenn de, kenn duma ko tooñ, ku ne sa jëf ñeel na la, lu waay jëf rek loola nga fay fekk, moom ngay dajeel. su ko defee nag malaayka yi nga xam ni ñoo lay dikkal, wala boog ñooy dikkal ki nga xam ni ab yéefër la, moykatub yàlla la, ab naaféq la, malaaka yooyu dañuy xasaw xunn xeeñ, doo leen gis de, seen kàddu yu ñàng ya ngay dégg rekk, ñu di la xupp ak di la tiital, di la won sa kër ca safara ak mbugal mu tarma. nga jàkkaarloog moom te doo ca mën dara, nga dëgmal ko te doo mën a wàññeeku, kenn du la ko mën a fegal, kenn mun la koo jañal ndax yaa ko jëfoon. walaw tara is yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa duqu azab alxariq. ko defee loola, dalika bima qaddamat aydikum, takat wa anna allaha laysa bi zallamin lil abid. lu waay jëf rek nga fay fekk, moom ngay dajeel. ko defee kooku nga xam ni nag yéefar la, mooykatu yàlla la, tooñkat la, jël alali jàmbur, di def lu bon, di triyande, lépp lu bon yaa nga ca, lu yàlla tere yaa nga ca, mooy ay ndigalam, doo julli, doo def lu baax, doo ko wax, yaa ngi ci bàkkaar ba bis bi ñëw, lii moo lay ñeel. su ko defee mbugal mi fi muy tàmbalee mooy balaa sa ruux di dem, fa man yaamal mithqaala darratin charran yara. ñu wan la nag lépp lu bon la nga jëfoon. jamono bi nga xamee ne nit mi ngi ci sukuraat, dañ koy wan benn film muy jëf ay jëfam fi mu jaar yépp. su fekkee dangaa def lu baax danañ la ko wan, fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. bu ko defee nag jamono buñ la wanee say jëf, muy jëf ju bon, muy ay bàkkaar, dana xasaw, dana xeeñ, nga jàkkaarloog moom. image boobee day doo bëgg mukk mu jàll, doo bëgg mukk mu taxaw, da ngay bëgg rek mu gaaw jàll, ndax ñaaw gi mu ñaaw ak xasaw gi muy xasaw. yàlla na ci yàlla musal. ko defee nag faaw nga xool ko nag fa nga doon mooy yàlla, fa nga doon tooñee, fa nga doon defe lu bon, jëf yu ñaaw yooyu bu yegsee day xasaw, day xeeñ, nga jàkkaarloog moom. looloo tax ki nekk ci sukuraat am na fu muy fixé di xool, dootul xef. boo waxee du dégg, soo dompotee du ko yëg, te yaa ngi gis ni kii kat am na lu muy xool, fekk film boobu lañ koy tegal ci dernière minute yi nga xam ne moom la dese. nga xamee ni xam na ni dee ñëw na, dundu jeex na, jeexal na ci àdduna, ma nga dëgmal barzaq. ñu wan la film boobu nag nga di ko seetaan rek, doo ca mën dara, di jal-jali rek, mu metti lool. yàlla nañ ci yàlla musal. ko defee ñu wan la nag sa kër ca safara, mbugal mu tarma, nga jàkkaarloog moom, malaaka yi di dóor, mbugal mi tar, yàlla naan bismillah, lii de yaa ko jiitaloon, safara mi ngoog, mbugal maa ngoog, mosol mbugal mi nga xam ne moom nga weddi woon te yaa ko jëfoon de. wa duqu adab al xariq dalika bi ma qaddamat aydikum. lu ngeen jëfoon la de, yéen rekk, yéen dong la nag.
ndax nag wa anna allaha laysa bi dhallaamin lil abid, yàlla du tooñ kenn ku ne loo jëf rek moom nga fay fekk te it moom ngay dajeel. mbugal ma fa muy dale nag mooy rocc gi ñuy rocc ruuxu jaam bi, du doon ak rocc sax ak bipp lay doon, rocc goo xam ni yàlla borom bi subhanahu wa taala ma nga ciy giñ nañuy roccee ruuxu yéefar yi ak naafeq yeeg mooy kotu yàlla yi, bokkul ak ni ñu koy noccee. rocci ak nocci du benn de. bu dee jullit la dañu koy nocc mu sedd guy yu neex, waaye bu dee ab yéefar la bipp lay doon, rocci la goo xamee ni nañu ko misaale ci mettit kenn mun la ko décrire. ndax lan? ndax metti gu muy metti. wax nañ ni 4 ràbb yu ñu jamandoo wala 4 paaka yu ñu jamandoo mettit watar na. te loola kat misaal la pour mën a dégg rek, waaye mën na koo gën a metti. ndax wannazi'ati gharqa, yàlla ngi giñ ci ni nga xam ne noonu la ñuy roccee yéefar yi seeni ruux ngir metti gu muy metti ak tar gu muy tar. ñu ne ñu ngi koy misaal ci nga jël ab car bu am taxas dugal ko ci suufu nit, génnee ko ci gémmiñ nga laxas buti de 4 ponkal bippandoo ko na muy mettee na muy tare, rocc ruuxuk yéefar ak naafeq ak mooy kotu yàlla gën a metti. su ko defee nag kookee looloo koy ñeel. yàlla na nu yàlla musal ci mooy yàlla ak weddi yàlla ak tooñ ak ñàkk jëfe ndigalu borom bi subhanahu wa taala. su ko defee dëgmal nga de bés boobale, jamono bi nga xamee ne nag jaam bi nit ku baax la, jullit la, bàyyi nay terey borom bi, ma ngay julli di woor. jamono bi nga xamee ni yàlla toggoon na la jëf yi, yaa nga ca loo mën ci lu baax, di julli di doxu mbokku, mel ni jullit di mel, li yàlla digle lépp nga def ca la nga mën, la mu tere nga ba ko. ñooñu day bu ñuy génne àdduna dañ leen di bégal. malaayka yi bu ñuy ñëw ci ñoom dañuy sol col gu rafet, dañuy xeeñ xet gu neex, ñëw di la wettali, di waxtaan ak yow, di la raay, di la won sa kër ca aljanna, di la ca bégal. bu ko defee doo yëg bu ñuy rocc ci sa ruux, bu ñu koy nocci doo ko yëg. ndax lan? texe nga, yaa nga jëm aljanna, sa ruux gi barzaq la jëm, ñu koy bégal, di la teral, wan la fii bala ngaa dem sa jëf yu baax, tegal la film bi fa man ya'mal mithqala dharratin xayran yara. su ko defee buñ lay wan film bi fekk jéggal nañ la say bàkkaar yépp, jëf yu baax rek lanu lay wan, mu neex lool, xeeñ parfum, di la ca bégal, di la waxtaanal, di la bégal ci aljanna. aca mangook, ngir lan? yow day yaa daan julli, yaa daan woor, yaa daan joxe azaka, yaa daan dimbali jaami yàlla yi, miskini yàlla yi, yaa daan doxu mbokku, yaa bàyyi woon moy, bàyyi tere, di def lu baax, di jëf lu baax, doon ku yiw. tey nag dañ lay bégal aljana rek nga jëm. allazina yatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluun salaamun alaykum udxulul jannata bima kuntum taamaluun. ko defee nag faatu moom du jaas, muy ko baax muy ko bon. su ko defee nag jamono bi nga xamee ni aji dem ji dem na, ruuxam tàqalikoo na ak jëmmam, néew baa fa des de. kenn dootul wax ani diw, ani néew ba rek ngay dégg, ani koor bi ñëw na, ani koor bi rob nanu ko. néew bi rek ngay dégg de, soppi nañu saw tur, moom la ñuy jëkk a def, soppi tur wi. wàccee la matelas bi, yaa ko jëndoon de. génnee la néeg bi, yaa ko tabaxoon de. wàccee la étage bi, yaa ko tabaxoon de.
yàlla na fekk ni alal jang koo tabaxe lew na, suuf si lew na la. ani foo jëm? ña nga jëm ca morgu ba, yóbbu leen ko ca morgu ba. waaye gay ñu dugal la ci morgu bi, taal leen kilim bi. lu tax? dañuy bañ mu yàqu. courant dafa coupé, jëndi leen galaas, toj leen ko, teg leen ko ci kawam. allahu akbar. bés boobu day mat naa bàyyi xel, jar naa waajal de. guddi googu wala tàkkusaan googu wala suba googu wala yoor yoor googu lu mat a bàyyi xel la. ko defee doomu aadama warta fëgg dënnam, warta ndamu. xoole fi nga mujj rekk. animu ma nga ca morgu ba. ani néew bi, soppi nañu tur wa, ma nga ca morgu ba. kañ lañ koy waajal rek ngay dégg. kenn xajootu la. du jabar, du doom, du jëkkër, du kenn ku la xajooti. moom kay dañu bëgg rek tàqalikook yow, ndax amatuloo kenn njariñ. ndax nag sag nekk fi ak lor lay jur. kon nag acca nañ ko waajal gaaw. fan lañ ko yóbbu ca àll ba? nuñ koy def? wàqi pax ba mu xóot, na la yomb def la ca biir, del si di lekk ka naan, nga xam ne yàlla rek ay buur. boo fa nekkewul woon nag ci àdduna, lu lay wéttali ca bàmmeel mu mel ni waxtu wi dab nanu. fii rek la ñuy taxawani insha allahu taala. di leen fàttali numéro téléphone bi nga xam ni ku ñu bëgg a topp ci sunu programme ci siratu nabawiya, wooteel 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mame Bathie Samb. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. naylu ma nilna min anwaari min nuuri naylu ma